passe à la question suivante. Classe, comment appelle-t-on la femelle du lion? Monsieur, moi. Toi, Amadou. Monsieur Seka, man yëkkati ma sama loxo de. J'ai pas levé la main. Mais je sais que t'as pas levé la main. Monsieur, pourquoi nga ma dee choisir? Xam nga yaa nga ma dee tooñ. Yaa nga ma dee tooñ te yàlla bëggul ko dee tooñ. Da nga ma dee bëgg a bind si classe bi pour du ma dem añi te tey sama yaay suppu kanja la dee togga suppu kanja. Vous pouvez rentrer chez vous. Mais s'il vous plaît, demain inspecteur dafay war a ñëw. Alors, venez très tôt. Amadou, fexeel ba bul tardé nag. Na nga teel a ñëw te inspecteur buy poser ay questions na nga noppi ngir yàlla bu yëkkati sa loxo. Xaral ma day waaxu. Monsieur Seka nee na tey inspecteur daf day ñëw classe. Silence. Oui, sama ndey tardé naa. Bonjour, monsieur Seka. Bonjour, grand. Hey, tais-toi. Kii di inspecteur nga ko grand. Bonjour, inspecteur. Jeune homme, tu es en retard. Pourquoi? Jeune homme, tu es en retard. Pourquoi? Hey, Amadou, c'est quoi ton problème? On t'a demandé pourquoi tu es en retard. Monsieur Seka, c'est quoi ton problème? On a demandé pourquoi tu es en retard. Hey, noppi, tëjal sa làmmiñ. Inspecteur, s'il vous plaît, laissez-moi lui parler. Amadou, gis nga heure bi jot. Foo nekkoon la inspecteur di laaj. Inspecteur, tey dama dee teel a yeewu parce que monsieur Seka mu ñu dee wax ni da nga dee ñëw classe tey moo tax dama teel a génn suñu kër mais suñu koñ daf dee am ngénte damaa génn rek mère bi woote ne laax yi pare na après ma dem foofu noonu ñu jox ma benn plaatu laax après ma lekk ko ba mu jeex après ma dee dem di génn rek mère bi woowaat ma joxal ma benn plaatu laax wax naa ko sax nee naa ko mère bàyyi ma dem te inspecteur da day ñëw suñu classe après mère bi ma bañ mu téye ma foofu noonu jox ma plaatu laax. Tais-toi. Jeune homme, pourquoi tu parles pas en français? Tais-toi, jeune homme. Pourquoi tu parles pas en français? Hi, Amadou. Mais monsieur Sek, tu ne fous rien ici. Yow jàngaloo xale yi. Non, dis pas ça toi aussi, inspecteur.